demal ne yaa ngi fay gannaaw rek. Madou maa lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaan caabi féete ginnaaw caabi féete nañ kanam ñu tal si loolu hôpital suñu borom fëgg leen ñu génn àdduna suñu borom xaale àjjana yi gën a kaw yi waaw di wax jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba di nuyu àdduna yëpp di nuyu waa Buun di la nuyu di kontaan si yow si teewaay fii nii maa la nuyu bu baax a baax. waaw wàccaay combat bi daanaka wax dëgg yàlla pare nañ waaw pare nañ bu yàgg sax pare nañ bu yàgg waaw di xaar bis bi rek di xaar la 5 incha allah rabi waaw lu ñu liggéey rek bu ñu ñëw wane xool la 5 incha allah rabi. waaw combat bi voilà ba tey laaj ñoo ko tamit combat bi laaj ñoo ko waaw combat bi dama see laax di wax dëgg yàlla combat bi laaj ñoo ko lool sax non waaw adversaire bi rek adversaire bi dafa xaw a bëri wax quoi moo tax. waaw kuy bëre ku bëri wax foog nga xaw a laaxal tuuti waaw xoolal loolu xaw a loolu tuuti. waaw làmb xale rek xale la may xale waaw xale la may xale waaw mafia am jaay làmb ji sama mafia jaay làmb ji waaw làmb ji daal làmb mafia la waaw ak moom tamit waaw waaw jaay naa làmb man jaay naa sama làmb daal. waaw dama kaa bàyyi xel waaw non dama kaa bàyyi xel quoi dama kaa xaw a ragal quoi moo tax waaw ñemewu ma ko dama kaa ragal rek dama kaa ñemewul rek waaw moom man waaj naa lépp loo xam ne war naa kaa waajee yee ndax man waaj ma pour signature waaw moom nag day waaj pour signature ak day waaj war a dem entraînement yi toog di répété li muy wax non man waaj ma loolu man pour làmb biir géew gi la 5 incha allah bi laa waaj man waaj ma pour signature quoi. non lamb xale rek waaw lamb xale la waaw lamb xale xëy na moom loolu la si bëggoon rek waaw loolu waaw lamb jaay xam naa moom loolu la si bëggoon quoi non man dañ maa dalloo ko signature bi quoi waaw bu ma dalul woon mu xam ne maa gën a nekk waaw fuuf parce que Serigne Touba Mbacké ma dalul woon moo xam ne maa waaw lamb ji la fii ku fi dugg ñu def la doom waaw parce que Serigne Touba Mbacké ku fi dugg laa booy doom la kafuñu si lamb ji reetaan ñu si waaw lamb ji mooy sama saa yi roi laa war a bëri roi Zane laa war a bëri nii waaw lamb ji laa gën a fonk sama carrière booy tamit pare nañ waaw loolu am nañ ko nag maa ngay dégg nag maa ngi saan benn interview am démb mu naan ay man maa ko tuxu man dama ko doon wër di ko tëkku man dama ko doon fekkee man mos naa wër fenn tëkk ko wala moo woon nii na ko jox ma pa baal yàlla ma daan musul am si àdduna musuma xaa tëkku si àdduna coow ñu boole ak lamb rek mais maa ngay gis mu tam toog ak kanamam bu ngande boobu xaw ma daan naan ay produit xaw ma doon naan ay siro xaw ma man ay ngande ak kanamu ngande daanu ma man entraîné physique boobu kooku moo may daan te lu mu yaakaar moo may daan nag loolu daanu ma lu mu indi na ko fekk lu mu yaakaar man moo may daan man loolu daanu ma waaj naa si lépp pare naa si lépp fat naa fépp combat bi damaa bëggoon mu gaamee fooy booy fa ma cons ko waaw moto booy fa ma cons ko day jël ay coup force booy fa ma ko dina ñam donc combat bu gaaw laa bëggoon barke Serigne Bamba bu ma soñoon combat bi day gaaw mais dama ko seetaan interview keroog bi quoi yee mais booy bi foog ma duma ko dumay métti waaw wala lamb ji sax jeexee par avertissement mu dóor ba du mën a bëre waaw loolu laa bëgg si lamb ji nii na taxaw dëggal boppam rek ma xam naa ne du dëggal boppam parce que Serigne Touba Mbacké dëggal boppam waaw
waaw ñu nekk si ginnaawam duñ ko waxal taxawal dëggal sa bopp parce que borom Touba ñu nekk si ginnaawam duñ ko wax taxawal dëggal sa bopp déet xam nga ñu koy coosé la koy coosé ni mu gën a yombee rek du yomb mënul yomb fii man combat mënul yomb si moom ndax waaye dama waaj bu métti parce que Seydina Muhammad lu mu musee waaj làmb laa waaj si làmb lu mu mus a fere si làmb laa fere si làmb ji nii motu parce que Serigne Touba Mbacke ni ma waajee làmb ji musuma kaa waajee làmb si àdduna parce que Seydina Muhammad billaahi wallaahi taalaay kuy jël ñu ngi lay fay sant yàlla bu baax a baax combat bi par nañ ci côté yëpp ñun ñoo ko waral ñoo nekk nitu seetaane bu saful kañ ñu gën a mbër bi kañ bi anniversaire bi wax la lam ci làmb ji victoire mu ngi suñu buntu kër ma teg anniversaire bi laa bu sañoon suba day delloo avance bi déggoo lu ma wax tàlli baa fi nekk rek muy wax di bëri wax da see dugg ba pare bëgg see génn te mënu see génn na xas si ba dugg ba pare bu sañoon suba mu delloo avance bi waa Grand Yoff làmb yi ñu doon jox nekkul làmb ay siggil ma seen rek lañ leen doon jox ñu ngi doog a am combat nga leen doon jox làmb joo xamante ne da ngay jël laalo cere laalo bi jaxase ko mu den benn kii waaye bii fa laalo ñax lañ leen jox dañ doon làmbatu waaye dañaa daj la 5 par nañ ci benn côté yëpp ndax mobiliser buñ la fekk baax ñun bis bi la ñuy xaar pare waaw mbër mi la 5 moo ko fa am bañ nekk dañaa jàpp la 5 la 5 mooy suñu 5e victoire moom xam na ko loolu laa koy dénk moo tax ñu jàpp la 5 mooy suñu 5e victoire. moom am na 5 défaites am na 5 victoire. la 5 mooy sama 5e victoire. waaw incha allah rabbi man mbër bi loolu rek laa koy yónni na ma fàttal foofu rek soxlaa ñun gérer na ñu dañaa pare si côté yëpp waaw. gaay maa lay fay soxna si maa si jàmm bu baax waaw ñoo leen gën a pare de waaw ndax ñun woote mbooloo lañu wax waaw bun mobilisation fii la fekk baax waaw te la 5 dina xam ne dama yaa aye bis bu ñu leen fekkee arène nationale leen teg lu metti waaw barki sëñ Touba billaahi booy bi ku ko nar a yàqal yoonam lay rey barki Seydina Muhammad waa Grand Yoff taxu ñoo jug sax ñuy xool feneen suñu bët mais du ñoom jar jàll la billaahi booy ñoo leen mun arrêt retour kii lu muy daj du mot boo yooyu sax barki Seydina Muhammad amaana yoon la rek mu war see jaar la 5 bi waaw xam naa moom day jéem a yoru nag dana xam ne du xeex rek nee naa taxaw dëggal seen boobu xeex barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke bu ñu ko foyoon 100 millions laa du samp jaaga waaw du ko def sax xalaatu ko sax maya la laa ñu koy yóbbu laa làmb ja danaa ko ni mu gën a yombee rek fii nag lu yomb amu fi lu woo ko amu fi am dëgër këcc barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke motu làmb ji dama xaa waaj matu barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke làmb ji dama xaa waaj billaahi walaay taalaay du ma ak moom sax waaw la 5 ñu xam ne du ma ak moom quoi man daa fu ma war a dem si làmb nekkul kii moom may faxasal wala kii moom may sonal sama yoon làmb non non dama bokk si làmb barke borom Touba bëreegu ma sa matu barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke bëreegu ma waaw li ñuy gën di dem ñi gën di xam man maay kan waaw la 5 nag su ma jugee incha allah rabi nañ ma jox sama adversaire ñu mu war a bëreel man maa ngi laa ba léegi Issa nee naa ko màgguma nee naa ko combat passe damaa ñëw ñu ne da ngaa màgg non màgguma barke borom Touba màgguma barke Sëriñ Tuubaa kii ko ëppati ba léegi waaw petit laa xale bu tuuti laa waaw di waaj nag barke Sëriñ Tuubaa mbaax di la wax waa Grand Yoff nañu waaj de waaw maa leen dégg si waaw
presse bi ñuy ndelloo ko rek di wax waaw ñoo amuñu si dara nag parce que Sëriñ Tuubaa amuñu si dara ñëw daan lañ si am billaay walaay taalaay ñëw daan kese lañ si am matu parce que Sëriñ Tuubaa mbaaxe non combat bi non combat bi yombalu ma ware ndax combat bi lu ma ci daj musuma ko daj si làmb lu ma waajee musuma waajee làmb non kon yombalu ma ko quoi parce que Sëriñ Tuubaa mbaaxe yombalu ma ko waaw naa ko jox cër naa ko jox lu mu moom nag bi si géew gi si géej gi naa ko jox lu mu moom waaw loolu ba lay laaj barke Sëriñ Tuubaa mbaaxee waaw yow fu mu taxaw ma fekk ko fa billaahi fu mu taxaw ma fekk ko fa laa wax moom lu yomb loolu fii amul lu yomb waaw fii lu dëgër këcc fi nekk waaw fii lu dëgër këcc fi nekk waaw la 5 mooy sama 5e victoire si carte suñu borom feete nañ ba pare bu la dëkk la 5 ñoo ko fa am dañuy ñëw rek jël waaw open presse bi leen la le 29 waaw ñu ngi koy waaj ak waaw bii néewte yi jàll yi quoi waaw bii néewte yi jàll yi ndax bii mbooloo bu fa ñëw dafa bëri waaye Sëñ Bamba di wax waa buun yëpp waa àdduna yëpp nañu waaj open presse bi lundi incha allah bi le 29 di si woo waa buun yëpp di leen wax tamit ñu def tekkeeg tey quoi waaw bañ a yàq open presse bi jël seen temps rek waaw ñu defal neex ñëwaat incha allah rabi neexoo le 29 neexoo le 5 incha allah rabi waaw. waaw maa ngi tàggatoo maa ngi woo waa buun rek maa ngi woo waa buun fi ma dëkk nii maa ngi woo waa Los waaw bu baax a baax waa Magdaan waa Xera waa Isio Mbay waa Tunal Bun waa Tioba waa Tenba waa Jéggi Saako Foxat Joxos bi waa Bale Treize bi waa Télé Bees waa Mbedd Fass waaw waa Yëmbal tamit ma fi Aboy Diop bi ma fi Aboy Diop doy maa ngi woo ñëpp di woo waa Mbedd Fass ma fi yaa rëm bi maa ngi woo ñëpp waaye Sëñ Bamba di woo waa Yëmbal yëpp di woo waa Buun waaw di ñaan sama doom day mi ngi gis dafa am combat la 20 waaw sama lépp la kii barke Sëñ Bamba lépp kay mënu kaa wax mais di ko ñaanal ndam waaw di ñaanal moo tax josoon yàlla ko yàlla suñu borom may ndam si kaw kii ñagas 2 waaw di ñaanal rëm tamit di ñaanal petit ñaan yàlla ko yàlla suñu borom may combat ñam combat si équipe bi yëpp suñu borom may leen ndam di ñaan Coense waaw di ñaanal Coense sama doom day ba am combat tamit maa ngi ñaanal suñu borom may ko ndam ñam équipe bi yëpp combat suñu borom may leen ndam ñoom combat suñu borom may leen combat waaw di woo waa àdduna tamit waaw di woo waa àdduna di woo waa buun waaw di woo Gara Souley Diagne maa ngi koy woo si combat bu baax a baax mu jàpp si Gara Mansour Wade maa ngi koy woo si combat bu baax a baax Khalifa Lo maa ngi koy woo si combat bi di woo Sukay sama yaay bu ndaw di woo sama ndigaay Ismaila Talla waaw Cheikh Mbacké Zé ñëpp maa lañu woo sama waa kër yi maa lañu woo di woo Mario May Mario waaw kenn di yow bari Sëriñ Tuubaa Mbacké soxla naa si combat bu baax bëgg naa nga jàpp si combat bu baax si lépp waaw combat bi sa combat la waaw di woo monsieur le maire Adama Sarr tamit Adama Sarr maa nga woo si combat bu baax a baax di woo Omar Sarr bu Adama Sarr waaw mu jàpp si combat Mario bari Sëriñ Tuubaa Mbacké combat bi sa combat la waaw loolu deful rek si yow la wutul Sëriñ Tuubaa Mbacké maa ngi woo suñu yaay Aïda Seck tamit waaw maa ngi koy woo si combat bu baax a baax laay comico maa ngi koy woo si combat bi laay mu jàpp si combat bu baax waaw di woo Fall moom tamit si combat bu baax a baax mu jàpp si woo waa Tioba di waa Boune di woo sama mère yi sama mère su ma amee combat dañuy sonn si man parce que Sëriñ Tuubaa Mbacké billaay di woo Tafa grand Tafa borom France maa ngi woo si combat bu baax waaw moom dafa may jàppale bu baax a baax parce que Sëriñ Tuubaa Mbacké dafa ma yónnee xaalis bu bëri billaay walaay taala dafa ma yónnee xaalis bu bëri maa ngi koy woo si combat bu baax a baax di woo waa Pàcc Colobane bi waa Pàcc Colobane Fass Mbao maa la ñuy woo bu baax a baax di woo waa àdduna yëpp maa la ñuy woo si combat Mado waaw ma fi yaa silaat bi tamit Tiob Boune Tunal Boune maa la ñuy woo bu baax waa Rikees maa la ñuy woo waa Poti Bële maa la ñuy woo waa Silañ maa la ñuy woo waa Tenbe ñëpp waa Kaw Mare tamit maa la ñuy woo waaw place de xaar ma fi yaa place de xaar bi maa la ñuy woo waa Moise Fadoumia ala Fass yi waaw ñëpp maa la ñuy woo waa Fass waa pont bi maa la ñuy woo ñoom Landina convoi Mbure bi waaw ñoom Landin maa la ñuy woo ñoom Omar sama tooma waaw ñëpp maa la ñuy woo waa météo bi Boune fii waaw ma fi yaa kër gu bu ne foofu noonu maa ngi woo ñëpp Boune daal maa ngi woo ñëpp ak àdduna maa ngi woo ñëpp di wax waaw na gars yi waaj open presse bi open presse bi lundi la waaw le 29 Mario Mbaye gaan maa lay woo si kaw bu baax a baax laamu gi sa laamu la barke Sëriñ Tuubaa Mbacké bëgg naa nga jàpp si tigé yi bu baax jàpp si kaar yi jàpp si añ yi jàpp si lépp barke Sëriñ Tuubaa Mbacké di nuyu gars yi mafia bi teew fii yëpp maa lañu bëggee di la nuyu waaw le 29 open presse bi invité d'honneur Mario Mbaye la waaw maa ngi koy woo si open presse bu baax mu def si teew waaw ak Omar Sarr bu Adama Sarr maa la ñuy woo si open presse ñoom ñëpp ñu def si teew waaw. salaamaaleykum Boune salaamaaleykum àdduna
ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku si nekk turam ak santam di leen wax ne nag le 5 Kirikou kase moo ko fa am amul leneen xale bu ndaw la màggagul gars yi ñu ne Kirikou est grand non non dese na lu bari commencé gul sax bay màgg Kirikou day daw rek amul arrêt waaw man Grand Yoff laa juddoo biir Grand Yoff fi ñu taxoon ñuy wax Grand Yoff man fa laa juddoo amul fu ma xamul Grand Yoff du benn secteur du gazelle du doole du xar yàlla mi muy ndamoo moom ñun Grand Yoff lañ dëkk wax baaxul dañ koy xamal ni moom day xaar le 5 amu fa dara wax la fa am bu dee ambiance mën nañ ko koo may garaawul mais le 5 ñoo ko fa am ne woon naa leen Kirikou ndongo la buy door a door ku bañ mu këpp sa yalwaan bul ko dab ci yoon waaw ñëppay xaar barki Serigne Touba ku ko dab da ngay ñàkk moom fu mu jaar kenn du jaar non non foofu dañ koy interdit te le 5 ñoo ko fa am moom xam na ni ñoo ko fa am te day xaar lu bari ñun kase waaw baax na. salaamaaleykum bari le 5 wax kese la fa am su ko jàppee billahi walaay talaay Kirikou dina ko woon du bànni sax wax ka day ñëw daanu dem ñibbi Kirikou moo ko gën a pare foofu billahi walaay talaay wax kese la si xam wax kese ay sunu combat bi le 5 ñoo leen baax bu ñuy indi moo bañ tat dugg na bàyyi ba le 5 rek incha allah waaw. Maxa wax gi dañ ciy sànni ay kàddu rek du bëri lenn laa koy sant bu ñëwee ñëw ak tekk ak teey ñu def ko yëfu tekk ak teey bu ñëw ak tekk ak teey ñu won ko ni xolal mooy loolu waaw na ñëw ak jàmm ak salaam yow ñu daan ko daan bu seddu guy baali bu ñëwee lu mu ñëw rek day fekk si da koy am nu mu ñëwee rek noonu lay fekk see li ma koy xelal mooy na ñëw ak tekk ak teey ñu daan ko ndànk mu dugg oto dem waaye bu ñëwee xeex xam nga dafa noon wax si signature bi naan dangay ndelleeku yu dagg sa yaram waaw yooyu moom jaaxaluñu noonu ndax yaakaar naa ne ndelleeku fii la ëppee jigéen ñi sax fii dañoo ndelleeku waaw yonent bi xam na ko wallaay lazim baali li ma lay sant mooy ñëw ak tekk ak teey rek sa wax ji moom matu ko jëf moo gën lépp c'est que ñëw nii di wax rek neex na de waaye bis bu arbitre sifflé du baax yonent bi bu ragal loolu nga xam ni dafa Kirikou bi la tànga njàng bi Ali Baba Zakara ndaa bu mag bi kii mbaru dëkk bi la laa la wax dofu dëkk bi laa la wax wala déggoo li ma la wax ki dañ ko yónni yàqamti ko taxawaalu waru ko baari matoo baar barki yonent bi laa la wax la 5 da ngay xaar de laa la wax kii Kirikou la laa la wax wala doo xool yow xanaa doo gis billahi bare nañ bu yàgg yàlla noppi na wala déggoo li ma la wax booy bi nii dañ ko yónni yàqamti ko taxawaalu waru ko wala déggoo li ma la wax ci tuun bi lay jógee laa la wax ci tuun bi wa tuuri wa zay tuuri laa la wax wala déggoo li ma la wax booy déggoo li ma la wax la 5 suñ loxo la ñuy yëgati ci kaw wala déggoo li ma la wax Kirikou la du moog booy yi sax laa la wax barki yonent bi lambu ji ma ko jee mere wala déggoo li ma la wax kii dama ko mere ci lambu ji baari du moog moom wala déggoo li ma la wax mënuñoo baare déggoo li ma la wax gaa yi ko bëgg laa la wax mais géew bi bëggu ko ci moom billaay wallaay baaxul ci moom kii Kirikou la day laqe wóor na yàlla day daw rek amul ore day daan rek di dem laa la wax ma fi Grand Yoff amul lu may wax ak ñoom déggoo li ma la wax dañuy daw di làqatu dañuy tëju instant yi nangu ñoo génn dañuy tëju seen biir néegi te dafa tàng nee leen ñu génn ngelaw li ëpp leen ñu gis leen foo leen ne Kirikou day teel a yeewu